sëñ Tuubaa baax fi doon Alaaji Malik baax a taxoon Limaam Laay di woote kenn ku ne koo gis rek bëgg nit ñi baax a tax mu woote waaye ñëpp mënuñoo doon murid tey ñëpp duñ doon tijaan tey ñëpp duñ nekk ay laayeen tey ku ne dem fu la yàlla booleel te yàlla dafa mat te bu jëlee lépp def ko ci génn kër day manqué yàlla waaye ñun sunu sens day sëñ Tuubaa mu boole ñoo moom ki ànd ak Alaaji Malik sensam la mais ñëpp a baax ñoom ñëpp li ñu bëgg waaw mooy askan yu baax askan yu baax askan yu baax loolu kese la dañoo bëgg askan wi yëpp nekk ci alxuraan loolu lañ bëgg waaw dañoo bëgg ñëpp ci benn bëgg-bëgg bi la moo tax may la coow lépp élèves élémentaire ya ko waral su réegoo di déegat ku ñu wax ngay dub sëriñ diwoo man diw amul solo ñoom bëgg yàlla lañ defal waaye ñoom ñooñu xam na ni sëñ Tuubaa jàmbaar la sëñ Tuubaa tam delloo neen ko xam ne ñoom ñu bëgg yàlla lañu mu warmaal leen ñu warmaal ko te du tee du ñàkkub ciram sëñ Tuubaa meekub ciram du ko ñàkk ñoom Alaaji Maalik ak ñeneen du ñàkk seeni cër parce que yàlla séddale ci ku ne sédd na la waaye kenn ku nekk li yàlla booleel mooy sa sens boo ko xamee doo dingat kenn parce que sa sëriñ bi ñun suñu sëriñ sëñ Tuubaa nekkoon na tijaan yor wér bi di ko doxal nekkoon na xaajir waaye nag booy liggéey ci télé ba mu yàgg bëgg nga sa télé bopp wala déet waaw moom mi noonu la def mooy moom mi waaw boo nekkee di def bitigu mbagg bëgg nga magasin waaye léegi boo nekkee tarixa tijaan ni mu tedde di ko wirde ba borom tarixa bi gërëm la muy si Ahmad Tijaan Sërif nga bàyyi ko ndax am nga lijaasa foofa nga ne kat du ma noppal damay demaat ci tarixa xaadir ba ndax dafa barkeel dama fa bëgg barke nga dem Cheikh Abdou Khadre Jilaani gërëm la léegi nag loo deseeti di toog ba mu yàgg yàlla ni la comme am nga ngërëm yi yëpp ci ñi comme seen ngërëm di nga barkeel dama laa bëgg jox seen bopp mu jox ko muy yoonu murit mu wote ko moo tax dafa universel wootewul yoonu murit ngir parparloo da ko woote ñëpp ci bokk tijaan bi murit la xaadir bi murit laayeen bi murit la parce que ñëpp yàlla la nu bëgg sëñ Tuubaa moom la woote tarixa bi dara tënk ko amul lu ko tënk sëñ Tuubaa daa wax ni ku leen gis mu baax wax leen ko ne leen ñaanal man sama tarixa dara tënk ko dama bëgg ñëpp bëgg yàlla am na tarixa yoo xam ne boo yorul wérdu wi doo sañ a siyaar kenn wala boo yorul wérdu wi bokkoo ci tarixa bi parce que yoroo ko da nga cee ne nii rek yoonu murit nag lii tax nga doon murit mooy da ngay jaayante bari na murit buy dox te yoru wirdu manxuus ci teew kenn gënu ko doon murit sadix moo tax tënkunu waxuñu yam leen fii fenn ci islam fu lu baax nekk jox leen ko seen loxo mu ñaanal leen dama ci joxe misaal rek muy sëñ Maxtaar Jóob bu nguma ngeewul ñeenti magam ñëpp sëñ Tuubaa leen seexal ñi mu bokkal ndey ak baay muy sëñ Amadu Jóob bu Kooba sëñ Masamba sëñ Ibra sëñ mu débee dal yi bi waajur wu góor ñëwee ni ko damaa gis moom daa dem toppi naar yi ànd ak ñoom Murtani ma bëggoon léegi bëgguma am doom ju toppi keneen di la fi bàyyi sëñ Tuubaa dañu ko bàyyi ko fa mu nekk man la fa nekkal kenn gënu ko di wàllu mooy daa bëgg lu baax te musul dingat te yoon yi jëm ci yàlla yëpp bu ci waay jaar rek mën na àgg waaye sëñ Tuubaa day sunu sens ñu ànd ak moom waaye taxul beneen tarixa bon yëpp a baax yëpp a baax yàlla dañoo boole fii rek sëñ Mamour xad jaakum min ilaahi nooru Bamba jago croix laasin danooru xad xaala Muusa xaadimul xaadimi liman awaa taxaddumil xaadimi ya saayire an sababi taxsimi yawma xurooje sayxinal xaadimi بتقسيم يوم خروج سخن الخديم من دار تهب مكباري بإذن خالق البري الباري خرجت يوم سبت من نصر لخدمة المختار في سار سفر تاريخ بموجودنا يتي تمر أفكار يتي limbile woor bu ngeen ma delloo te ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti gumbay la caar laa ngi te ngeen ne wedan man ko xamul laajul ko xam xaw maw layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul falaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xamey mbugalam te jéema roy roy rijaalu laay te dawlu kullu jaalu laay alxayru fi muxtaar muxtaaru
bayu Sëriñ Saaliw Mbàkke jago croix latin danoru Bamba jaar ak noonu Yàlla ye jaara fil bari wal bari wana la daara seytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fital daane nga noonu yu bon ya Bamba jaada ñoom jaadu nafsi boobe Sëriñ Saa nga naan ko fil xabsi xatatu fil bari law ak saytaane kab-kaboo xayral wara awtaane nobal bu anga sabax ca geer ba niroo wala siwal kër ak payoor ba wa man yaadina fi sabilillahi mbon maa ko yóbbu foofa doona laayi déglul ma wax laa li waral magal gi nga xam ne maami Sëriñ Muntaxa Mbàkke reyal jamam nga taarix ba ma jey se sin moyaat ma moo di li mu Sëriñ Basiiru Mbàkke mbég ma nena la Yàlla defalan kalima fi dari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba faratal Tabaski ak Tamxarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi fil bari farlu leen la tasimi la daam wesar te mbooti yoonu géej ga laay bëgg a wax ngeen xam ne Bambaay géej ga boo ko xamul yoral jasaawu sakoor jawaabu Abdoulaye loolu moo wóor budul ko nag demam gi walaf nasraanu budul ko demam gi walaf nasraanu takal bi laay ñëpp dem niiraanu Seex Bamba maami Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru budul ko nag demam gi walaf nasraanu takon bilaay ñëpp dem niiraano ngal doo ke Bamba doo moroomam kàccoor nga xitukal dégg fuga fergel mboccoor kasoog fital mbaa karawaas mbaa jaasi du tee baayu Sëriñ Saaliw Mbàkke di woy ci naasi addi Sëriñ Tuubaa macha allah Sëriñ Mamor Ndiaye di ko gërëm bu baax a baax di ko sant fooy tëjee ak ki nga xam ni moom moo di Sëriñ Saaliw Seck alxuraan waaw sëñ Saliou gis nga fi nga tàmbalee ba fi nga nekk yëpp gis na ni yitte gi nga xamante ni Cheikhul Khadim amaloon ak li nga xamante ni mooy téere borom bi daanaka génnul lu dul yoon saa sa dum jàppe alxuraanu karim yaa ngi dëgg sa kàddu donte ne turam sax Ahmadou Bamba Ahmadou ku di gën a sant mu ne ana xadamu rasul jëlaat turam daafaat ko ci turu yoon saa sallam loolu yëpp Sénégal gi ñu nekk gis nga conséquence bi ngay wax ni alxuraan mooy la solution nga joxewaat beneen mbir